asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñi ngi amaat contentement di dalalaat ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñoo lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah soxna si. waa Serigne bi ci suñuy commentaire daa am ku doon laaj ci wàllum tukki loo leen ci mën a may. ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi. muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu baamtuwaat laaj bi kii da doon laaj ci wàllum tukki loo leen ci mën a baaxee. wàllum tukki nag bëri na loo xam ne mag ñi daan nañ ko ci jëfandikoo nit koo xam ne dafa bëgg a jóge dëkk jëm ci dëkk war na am yoo xam ne war nga koo teel a def laata loolu di sotti ndaxte bëri war na kuy jàpp yoon dem ba ciy jug am ay yàqu-yàqu yoo xam ne da ko cay bett te bu defoon. ndànk rek te jug ci yoon bi ndànk incha allahu taala dana dugg fa mu jëm te léegi gone yi daanaka koo ci laal ma bëggul leen si réew mi tukki rek waaw bu deful fonction publique day bëgg lu dul tukki kon na gars yi ibbi fonction publique bi di jël xale yi da ngay gis koo xam ne sax déposé na bañ nangul ko recrutement wala yu ni mel après mu amaat jafe-jafe pour ñu jël ko loo xam ne daanaka day def ay weer day mel ni daal dañoo jël nit ki dafa dindi. moom dafa mel ni kayitam dañ ko utiliser si keneen dalay laaj sax ba xam dañ koo jox mbokk wala nangam fekk loolee dafa bëri si dëkk bi kon na ci nit ñi di góorgóorlu bu baax place yi liggéeykaay buñ ñëwee ba jël nit ki da ngay gis ñu jël nit ki ci bërëb ba foog ni sax dana tane ñu jël ko ba noppi bëggaat yeneen yoo xam ci nit ki di ko ci tegaat bu weer deewee ma dagg sa salaire nangama ndax bés bi dangaa nang affaire yi day métti ci ndaw ñi ba dootuñ fi bëggati dara doo gis ku ci bëgg dara ci liggéey te loolu da gënul man keroog maa ngi koy waxtaan ak kenn mu ne ma jàng naa ba am nangam ma ne ko ana jàng bi sa waaju fayal la daanaka sa jàng mu def ci alalam june bu ñu calculer diggante bi muy jàng ak bi muy demee bay am bac wala bay àgg université di am ay licence ak yeneen daan ay millions la ci waajur bi def dégg nga ba àgg foofu bëgg doomam nekk ci condition yu baax doomam mel ni boobu la gën a am problème kon suñu njàng mi dañoo war a jël liñ ci jot a théoriser yëpp ñu def ko ci poubelle amul sens te gone ku ci keneen dara ñu tëj la ci kaso bi ne dangaa bëgg nangam ak nangam wala dangaa bëgg nag day metti xale bu ci bëgg entrepreneur ñu koy gàllankoor wala ba biir mbokk gi sax bu ñu gisee gis soppeeku ñeneen ñu ngi koy liggéey léegi ndaw ñi dañoo sonn bu doxatal lañ nekk te nag nit ki boo ko poñee nag wéer ko ci miir bu fippoo bul wax soo gisee ñu ne ndaw ñi léegi dañoo réew dañoo tàng waaye nan la ndaw di tàngee wala dina réew ndaw bi day wër place am si dund waaw ndaw loo mës a gis ba jamonoy maam ndaw yi dañuy mës a fipp ndax wax ndaw foo ko fekk day wër place am kii wër nag place am nag léegi nga ne doo ko day yekk ceeb nga ne ko doo ko fi yekkee boobaa du sotti di ngeen jàmmaarloo te loolu léegi moo bëri si dëkk yi ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw nit ñi voté teg leen ñoo war a jàppale ndaw ñi loolu moom ku leen ko wax ak ku leen ko waxu kon côté boobu état maa ngi leen ci woo jàppale leen ndaw ñi ibbi leen santé yi ibbi leen liggéey ndaw ñi bu ñu déposé nañ leen gaaw a jël ndax ndaw ñaa ngi dee ci géej gi ñu ngi sonn dégg nga ñu ngi sonn te dara waralu ko rek lu bëgg am fu ñu uutu dara ak fu ñuy daan doon léegi nag ku wax loolu rek noonu état nga te déedéet nit ki am na droit nekk ci dëkk nee naa nga ma su ma sañoon état def ko ndax am naa ci droit nit ki ñëpp amee droit ndax loolee moo tax ñu teg leen fi kon nañ ciy jéem recrutement yi di gaaw xam ndaw yi bu ñu déposé ñu leen jël mu gaaw ku ci bëgg a def kii ñu boole ko banque yi yombal lu bari dégg nga entrepreneuriat yi bari dox fi si réew mi liggéey mën a am ndaw ñi mën di toog si réew mi di liggéey ndax nit ñi tukkee métti na torop métti na yaay waaw yàlla nañ ci yàlla de suturaal kon ñi nekk ci yoon yàlla na leen yàlla àggal ñi dëkk ci dëj coono yàlla na leen yàlla àggal maa ngi ñaan képp koo xam ne mën nga ko nga jàng ñetti salaatu faatiha ñaan fu ndaw Sénégal mën a nekk di wut yoon ngi dugg yàlla yombal ko yoon yi mën a yomb ci barke allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih ولك والخاتم لما سبق ناس يعقل ولدي لا سيف هذا أقدر متعال عظيم yàlla na ko yàlla def ndaw Sénégal yëpp àgg sonn nañu trop sax sonn nañu trop waaw léegi nag ku suñu borom dogal nga dugg ci yoon ndeysaan di ci dox bëgg mu sotti na nga fexe ñu bindal la war nañ ni ñetti yoon nga daal di wut dunq pitax wala suuf ambassade am na ci góor goo xam ni
du ci weesu loolu man nii sax bindal naa koy nit war nañ mi ñetti yoon nga boole ko suufu ambassade ndaw loo ko jox muy tukki incha allahu taala dana àgg waaw amul demal ma ñëw boo fexee war nañ mi nga bind ko mii kii aaya yu nekk nga ibbi ko dugal fa tuuru réew mu bëgg a dem mu def ko téere takk ko ci loxo nday jooram incha allah dana fa àgg waaw dana lekk moom foofu wërsëg même bu nekkee benn dankub ceeb dana ko fa dank incha allahu taala loolu na ko ndaw yi di bàyyi xel te na ko ñëpp di def ki nga xam ne mu ngi lijjanti tukki nag laata moo dox ci kayit na xool ay mbiram tax nit ki bu nekkee naar yu di jëm dëkk boo xam ne xawaa yu moo fay dox mbiram day gën a gaaw te day gën a dox bu noonee naar yu dëkk boo xam ne maa yu muy ndox moo fay gën a dox boobaa dëkk bi pour mu dugg fa problème ba kanam sax mën na koo ñàkk bu nu adatee turu dëkk bi mu jëm adat turam ak turu yaayam xam moom lan mooy askaalam su ko defee da ngay mën a xam nooy mën a def ba dugal ko fa te moom du sonn waaye bu fekkee dëkk bu mu jëm ak ay mbirum dëppoowunu mu koy lijjanti bi yaakaar ju tas da ciy dëkk am ñoo xam ba ñu dalee lijjanti tukki def na 2 at wala 3 at te seen xaalis si fere dossier mu ngi ciy dem te mu ngi ciy yàqu bu baax a baax balaa ngaa jël sa alal nag di ko dugal ci tukki di ci def fere dossier wala def ci juróom-ñaari ina anzalnaahu lépp loo ko commencé doo ci am gàcc ina anzalnaahu fii laylatul qadr nga jàng ko juróom-ñaari yoon tufli ko ci xaalis def ci fere dossier incha allahu taala yaakaar du ca tas loolee na ko ndaw ñëpp di def laata ñoo lijjanti wàllum tukki nañ ko def ku wuti tobb mango fexe ko bind juy na 3 yoon tobb mango nag moo xaw a jafe tuuti boo ko mënul am moom utal tobb alum nga jàng ci nga bind juy na 3 yoon nga boole ko moom du ci sangu incha allah dana yombul tukki waaye tobb mango nag la ko mag ñi daan defee waaw xam naa ci góor goo xam ne leketam la koy def mbaa mu def comme ndaawam soo ñëwee nag li ci ëpp si leket bi nga koy fekk boo ñëwee tukki du la ci weesal lu toll ni butéelu meeg kii miski du si wees waaye boo koy sangu di dem léegi kay du yàgg dégg loolu mag ñi daan nañ ko def si koo xam ne dafa bëgg tukki te yenn yi boo ko lijjanti bu jafe lool tëju dana ko waral bu baax a baax tëju dana waral léeg-léeg ngay lijjanti leen mu jafe lool dégg kon côté boobu na ci nit ñi di góorgóorlu bu baax a baax kuy wut yoon nañ ci dox sa kéem kàttan xobu wén ak gerte kemb nga boole ko dëbb ko def ko sunguf boole ko suufu ambassade réew mu nga bëgg a dem wala ka nekk ci réew ma bu la mënul sax daal nga ne ko mu tibb fa suuf si rek yónnee la ko dégg nga ñun moom yomb nañu yooyu dégg nga su ko defee bu yónnee su man suufu réew yoo bëgg yàlla suturaal lañ si dégg su ko defee mu yónnee lu suufu réew moomu nga boole ko loolu di ci sangu incha allahu taala danga dem ci réew moomu bu neexee ak bu naqaree danga fa dem kon loolu nit ñi de comme tey bu fekkoon Allemagne nga jëm nga am mbokk mu fa nekk wala Espagne wala Europe wala Italie danga naan ko diw de man dama bëggoon suufu Italie léegi su ko defee mu tibbal la ci lu yam rek def ko ci mbuus jox ko GP mu indi la ko bu ko indee nga ut xobu wén ak gerte kemb nga dëbb ko boole ñoom ñaar ak suuf si sangu ci incha allahu taala danga fa dugg bu la neexee ka def ci bénéfice dafay baax boobaa incha allahu taala danga siy dugg danga fa dugg bu neexee ak bu naqaree yëpp danga fa dugg boo jëlee suuf soosee waaye loolu day jafe la ma xana jaxadin ngay bind boole ko suuf soosee di ci sangu da ngay dugg dégg nga dana jafe waaye boo ko waxee sëriñ bi ko xam ne ko la ma xana jaxadin lañ may bind 77 fois nga boole ko suuf rek moom incha allahu taala danga fa dugg bu nekkee nag mag ñi dañ ko daan bind 114 mu jàpp jaameew ñu koy sangu incha allah dafay mel ni réew moomu da leen di woo waaw loolu dafa gaaw lool si ku bëgg a dem si réew dégg nga kon loolu na ci nit ñi góorgóorlu yi bu baax a baax seen ki nga xam ne bëgg naa tukki te it balaa ngaa demit nga xam say sarax baax na trop boo xamee sarax yi nga war a génne boo fa demee yaakaar du fa tës kon nañ ci nit ñi di bàyyi xel bu baax léeg-léeg nag ndeysaan nga gis koo xam ni tukki bi lu koy gën a yàq nag du dara waaye siiwal ko la xam nga tukki am na nu muy siiwee rek mu yàqu kon boo waajee dem na nga téye ndeysaan ko nag dafay ñëw yow moom dem ma ci lijjanti dossier waaye siiwal da tukki waaye ko lii rek da lay téye ndeysaan waaye yàlla dogal na mu dugg waaye dañoo soppi dëkk bi nag beneen dëkk lañ ko fexe ñaanal mu dem fa dégg yàlla barkeel jërëjëf mucc ak mos ba beneen yoon ci yeneen vidéo yi am njëriñ am solo tabarakallahu lii wala ko xaj ma ne yàlla def seen mbir foo suñu mbir jërëjëf. waa kay ñoo ko déggandoo kon mbokk internet yi ci kàddu yooyu nga xamante ne sëñ bi yëkkati na ko tey ci wàllum tukki
di leen fàttaliwaat numéro yi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal.